saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. bismillahi alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ne xanaa sunum nuyoo dañ koy dugal rek ci nuyoo sëriñ bi di yëkkati kàddu yu ndigal yoo xam ne jox nañu ko ngir di jéem a indi ay leeral yu aju ci liggéey bi ak tànk yi nga xam ne moo tax sëriñ bi jóg ñëw fii kër sëñ Darou Assane Ndiaye ni mu ko waxee nag ci tàmbaleem jox nu ci ndigal ngir ñu wax ci turam te bu ñu waxee moom mii ci jëmmam yóbbaale na mboolem ñi aju ci Touba ca kanam ñëpp bu boobaa tamit dana mën a yóbbaale Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moom moo jël Serigne Abibou def ko ci jëmmi liggéeyu Touba ca kanam bi mu wutu ko fi nekkal ko fi. di jëlee ci moom ndigal di delloowaat ci moom lépp loo xam ne sotti na liggéey na ko ba sottal ko ba noppi. jéego yi muy dox ci Touba ca kanam yëpp ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha la koy doxee ci la koy yëkkatee ci la koy tàmbalee ci la koy yemale. kon mënees naa wax ñëwam gi tamit ci liggéey boobu rek la dugg ndax jëmmi Touba ca kanam googu nga xam ne yàlla dogal na tey Serigne Abibou nekk ci bopp bi du kuréel goo xam ne kër sàngama ko moom wala gox sàngama ko moom jëmmi Touba gépp a ko tax a jóg Serigne Touba rek lay liggéeyal te ki fi nekkal Serigne Touba rek lay déglu ndigalam ci bépp yëngu-yëngu boo xam ne moom lay def
ci biir loolu nag sëriñ bi ci boppam sëriñ Abibu ci njëlbeen ga ba muy woote daf koo woote woon ci ñetti anam ci anamu képp koo xam ne suñu borom dogal na ci yow man-manub koppar mi ngi la ciy woo man-manub xam-xam mi ngi la ciy woo man-man mu kattan jëf mi ngi la ciy woo loolu nag mooy sababu dellusiwaat gi ndax tànkam yi ci waxtaan wu mel nii jëm ci liggéey bi du wu njëkkoon naa amaat bari woon na ay liggéey yu fi jaar yoo xam ne dugal ngeen ci seen loxo ci anam goo xam ne mboolem ku ne ci Touba ca kanam wala mu nekk ci dëkk bi yëg na ko te bàyyi na ko xel te seede na ko te xëy na bi ci gën a fës te mujj ci mooy liggéey bi aju ci wàllu garab yi taxawaay yu am solo yoo xam ne kër gi taxaw na ko ci ba ñëpp mën koo seede loolu nag moo tax Serigne Abibou ne jamono bu nekk liggéey bi day soxla mbooloo moo xam ne dañ ciy jàpp te ginnaaw ñëpp a ko bokk ñëpp a ci yem kon war nay fexe ba moom mu àggale ko ci ñëpp kenn ku nekk mu tàllal la ci loxo te fii nag di bokk ci bërëb bi liggéeyaakoonu Serigne Touba yi nga xam ne yu ràññ ko lañ looloo tax tey ji mu del siwaat fii ngir fas yéenee waxtaanaat yaatalaat liggéey bi gën a mën a yokk gën a jëm ca kanam ndax niñ ko xamee kat Touba day bërëb boo xam ne amuñu lu dul moom te li mu yittewoo ci li ko war a taxaw bari lool ndax boo dee seetlu kat da ngay gis ne màggug dëkk bi ak yaatuwaayu dëkk bi ak yokkam daa mel ne daa jiitu lool li ko war a gunge ci ay jumtuwaay wala aw nekkin wuy tax ci diggante ay yoon ak lu mel ne garab am ndox mbirum inondation yi boo ko dee lim du jeex day mel ne ni dëkk bi di màggee ci aw nit dafa jiitu yooyu ko waroon a gunge loolu moo tax nag kon Touba ca kanam juddu ngir fas yéene liggéeyal sëriñ bi ngir gën a baral jéego yi nga xam ne du dëkk boo xam ne day toog rek di xaar ne lu fi war nguur gee ko fii def ndax ginnaaw taalibey Serigne Touba yi amuñu ku du Serigne Touba amuñu lu du dëkk bi te Serigne bi tàggat leen nampatal leen ci xidma loolu moo war a tax jamono bu nekk ñuy yëngu ci lépp luy jamale dëkk bi kanam ak lépp loo xam ne bëggug Serigne bi la. tànk yooyu nag moo tax Serigne Abibou muy dellusiwaat fii tàmbalewaat ab jéegoom ak doxam ci kër sëñ Darou Assane Ndiaye gi nga xam ne ni mu ko waxee léegi lépp loo xam ne góor dana ko jiitoo ca suñu borom a koy coobarewu rek yëkkati ko defal ko nit waaye du loo xam ne moom lu jom di maye la wala jëf wala ak farlu ni mu ko waxee kon nag loolu day firndeel ne ab soññ ko la ci liggéey bi mboolem membre Touba ca kanam yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew tamit danañ soññiku ak a bàyyi xel doxin wi nga xam ne waa kër sëñ Darou Assane ñu ngi koy dox ci liggéey yëpp rawatina liggéey bi ñu ànd di ko liggéeyal sëriñ bi kon daal xëy na bu ma dee tënk day mel ne loolu mooy li tax a jóg sëriñ bi te mooy moom li mu doon indiwaat ci ay leeral ndax it diggante daaw jéeg ak daaw ak ren li Touba ca kanam jëmbat ci ay garab ci dëkk bi yaatu na bari na lool te jëmbat googu yaatu googu ak gu bari googu ay taxawaay la laaj te taxawaay yooyu am na sax yeneen kuréel yu doon jóge ci yeneen i bërëb di ñëw di ci jàpp waaye nag jàpp koo xam ne day ñëw di la dimbali si bokkut ak jàpp koo xam ne li muy jàpp moo ko moom wala boog fa nga ko teg foofa la koy teg yéen a ci bokk wàccuwaay te ku ne xam na ne moomeelu Serigne Touba mboolem taalibe Serigne Touba yi ñoo ci yem ñoo ci bokk yitte ñoo ci bokk pas-pas lu dul rek ëpplante goo xam ne ëpplante kenn ku nekk fa sa dayoo yem ak sa yéene waaye loolu moo tax nag Serigne bi kon ne toog di xaar daal ñeneen di bàyyi koo feneen di ñëw di ñu jàppale ci liggéey boobu te kuréel gu mel ne kër gu mel ne waa kër Serigne Darou Assane ne fi te wane woon ci yoon woo xam ne moom aw yoon la kon dellusiwaat ci ñoom waxtaanaat ak ñoom ñu gën cee dugal seen loxo wéyal liggéey bañ ci tàmbali woon loolu moom mooy dëgg-dëgg li ko tax a jóg. sëñ Abdou Khadir kon day mel ne loolu Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëriñ Abdou Khadir barki démb bi mu ñëwee ci bërëbu fajukaay bañ doon ubbi bërëbu fajukaay boobu bi ñu doon ubbi ca Aliya mu nekk juróom-ñeenteelul bërëb boo xam ne Touba ca kanam tabax na ko ca jataay ba la sëriñ Mouhamadul Bachir moom sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi wax ne kat 1926 la sëriñ bu mag bi woote woon ñaar fukk ak juróom-ñett ya ngir waajale ko liggéeyu jumaa ji ba mu noppee nag dane woon yoon waa ngi noonu kon lépp lu ngeen bëggati jaar leen ko fii ndax lu ko mooy rek keneen ku leen wërta mënal dana leen sañal sëñ Abib mii nag daal cee yokku nekk kon day boobaak léegi moom daal dinay mat téeméeri at ndax 1926 ak 2026 téeméeri at la kon nag kon ci sa kàddu googu daal di yeesalawaatal liggéey bi kon day mel ne boobaak léegi bi sëriñ Abibu solaateew daal lam jógaat fii la njëkkeewaatee kon day mel ne ni mu ko waxee léegi rek day daal doon ab tàmbaliwaat kon bokk julli di fi teew bokki taalibe yi waa kër sëñ Darou Assane sëñu Abdul Khadir mi ngi leen di nuyu di am mbégte nee na ci teewaayu sëñ Habibu mi nga xam ne
moo nekk ci kanam mbooloo mi ñuy tuddee Touba ci kanam te mooy mbooloom yoonu murid wépp ku nangu ci ndigalul ki fi nekkal sëriñ bi di Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg te àggale liggéeyam te ànd koog moom mi it yàlla na suñu borom gën koo tëbb kàttan te gën koo dëgëral ci liggéey bii ñu ko dénk ak kum ko àndal ak ku ko ciy jàppale ba noonu ñu ko waxee rek Touba ca kanam saa su ne rek muy gën a jëm ci kanam di gën a yëkkatiku di gën a kawe ci biir liggéeyub sëriñ bi te na ànd koog moom kon sëriñ bi di sëñ Habibu sàkk woon tey jii ci sëñ Abdul Xaadir ni ko dafay bëgg a agsi bi loolu agsee ci sëriñ bi mu sàkk woon kon ci bokk yi am ñu ko teewe xam na ni fan yi ñu toll kër gi daa bari ay programme ak i xew-xew waaye nag ni ma ko waxee sëñ bi léegi muy sëñ Habibu kon kër sëñ Daaru Asan mën nañ ni rek ñëpp teew na ndax bu sëñ Abdou mi jiite teewee jëwriñam yii di teew sës ci moom rek mboolem ëtti kër gi it kenn ku ne yabal nga fi nit kuréel yi nga xam ni ñoo seq kër gi ñoom itam muy diaspora bi kuréel bu ñuy wax Minanul Baqil Qadim di daaira bi ñu di ko wax daairatu Ahibba Cheikh Al Hasan ak kilifa yi kon ñëpp teew nañ kon nag mel na ni mbooloo mépp teew na ndax ñii ñoo yor kàddu gi bu ñu fi jógee fu ñu jotal kàddu gi rek macha allah ñooña dañ ko jàpp dañ ko doxe kon sëñ Abdou mi ngi am mbégte bu baax a baax ci sa teewaay bii yaakaaram it di dolliku ndax ni nga ko waxee xam nañ ni Touba ci kanam sëriñ Touba la fi nekkal moom lay liggéeyal loolu kenn sikki sàkkaw ko kon nag nun bu dee jumtukaay yi sëñ Touba te ni nga ko waxee léegi kenn miraasu leen nuy alali sëñ Touba ju wér nga xam ne sun maam ja lu mu am ci sëñ Touba la ko amee teeloon koo xam lool nag boo demee ca bayit yam ko tagg loolu lépp da cay feeñ joxoon ko cër bu kawe mu mel ne ni ma koy waxee pas-pasam ci sëriñ bi mooy pas-pasu saxaaba yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy pasam rek ci sëriñ bi ba tax na kon bu fekkee noonu la ànde woon ak sëriñ bi jaayanteeg moom ci ngërëmul yàlla moom sëñ Daaru Asan bi mu dikkee ci sëñ bi ngërëmul yàlla la jaayante ci la dogu ni moom lay wut te moom la bëgg te amul lenn lu ko mën a weccil ngërëmul yàlla loolu yi ànd ak loolu sëriñ bi ci loolu ba sëriñ bi seedeel ko ne ko sant na ko gërëm na ko kon na yonente bi defaloon Seydina Osmaan it ba mu ko santee gërëm ko dana ko defal macha allah dénk ko it nag loola di dox gannaawam sunuy wayjur nun ñi wuutu ko ci sunuy mag wuutu ko ci ba ci sëñ Abdul Xaadir mii kon loolu nga ni alali sëñ Touba lañ noonu rek la demee taalibe yi sëñ Touba fi ne sëñ bi nag moo soxla woon liggéey bi muy liggéey rëy gim rëy ak ni mu toll tax mu soxla ay kàngam yooyu dañ koy jàppale ci liggéey boobu mu samp leen ci gox yi ngir ñu jàppale ko gox bu ne ña fa féete ànd ak jëwriñam bu joojee mu fa teg ngir liggéey bi gën a gaaw gën a yaatu moom sëriñ bu mag bi sëñ Daaru Asan di ca kenn kon ba agsi kon loolu nga wax noonu rek lañ ko jàppee mooy tax nag ku mel ni yow ku jóge ci sëriñ bi day bu fi ñëw dañ ci am mbégte lool ndax sëriñ bi waaye yow yu liggéey bii nga téyel sëriñ bi nag daa tax yow kon suñ mbégte day dolli ko ci yow ndax sun maam sëñ Daaru Asan kat xidma moo ko may lu mu am ba tey jii
ñu di ko tudd ci adduna bi yëpp di ko tudd ci réew mi yëpp kon xidma boobu xam nañ ni nu itam luñ bëgg rek ci kawe ci lañ koy jaar kon sëñ Abdou mi ngi sant bu baax a baax ci tànk yi ànd koog mbokkam yi ak taalibe yëpp kon nag gën a leeral rek li sëriñ bi wax ne moo di tànkam gannaaw mottali kóllëre mooy liggéey bi sëñ Tuubaa yi muy liggéey di ko liggéey ci ndigalul magam nekkal ko ci di Cheikh Mouhamadoul Mountakha yal na fi yàgg te wér da ciy soxla mbooloo saa su ne di ci soxla it alal di ci soxla mbooloo mi mooy kattan lu ñuy war a liggéey di ko def ci ay loxo di ci soxla alal it moom itam bokk ci li koy doxal di ci soxla am xel mu rafet wala xam-xam bu rafet yooyu mënu koo ñàkk akuk ñaan kon nag buy soxla mbooloo kenn ku ne mu naan la kaay day mel ni day indi jafe-jafe day seet kenn ku sun borom jiital ci kanam mbooloo ci waa kër sëriñ bi mu dem ca kookee bu waxee ak moom wax naa ak mbooloo kër sëriñ Darou Assane nag sun borom def na fi loolu def na fi mbooloo sëñ Basiiru ca mbindam ba muy wax ci sëñ Darou Assane bokk na ci lam ko melal kasiiral atba ku bari ñu ko topp la waaye nag liñ sant yàlla sëñ bi mu teg te ne almuridiina nee na nun ay murid lan bari ku la topp bari nañu bari ñuñ topp ay daga leen topp ak ñu leen di sibooroog ñuy wut adduna waaye sëñ Basiiru ba muy melal sëñ Darou Assane ba ni kasiiral atba daf ne almuridiin kon nag nun ay murid lan de kon nag gannaaw ay murid lan namu ci yàlla namu ngërëmul yàlla kon ku nu soññ ci lu ñuy may ngërëmul yàlla dañ lay sant di la gërëm kon sëñ Abdou Khadir nee na jekk nañ fas ko yéene incha allah kon bokk yëpp xam ni sëriñ bi daa wax ni liggéey bii ñuy liggéey ci dëkk bi garab yi da cee bokk ak yeneen garab yooyu nag am yuñ ci jëmbatoon ba noppi lu mel ne yoonu Mbàkke wi demoon nañ fa ci lu toll ci ñaari at foog naa doon setal ak di defaraat diggante ñaari tëli yi garab yi fi ne waaye diggante fii ba hôpital Cheikhul Khadim it ci la ak yeneen barab waaye nag garab yooyu buñ ko bàyyee noonu rek te duñ ko toppatoo lu ci bari day yàqu te faawu mbooloo koy war a mën a toppatoo sëñ bi nag loolu da cee jiital kër sëñ Darou Assane mu joxe ci misaal it ni Cheikhuna Ahmadul Khadim radiyallahu anhu bi muy joxe sasu jumaa ji ngir ñu tàmbali jumaa ji 20 dërëm ak juróom-ñett yam sase woon ca jamono yooya loola mu ni 1926 la woon kon 2026 di téeméeri at ci lay dooraat liggéey bii kon jéegoom yi jëkk ci loolu mooy ko sëñ Darou Assane kon nag loolu di cër bu rëy rëy kon nag sëñ Abdou Khadir nee na noo ko déggandoo ñun ñëpp nañ ci def suñ pësteef def ci suñ jom fexe ba taxawaay boobu ak yaakaar jooju sëriñ bi am ci nun macha allah nu romb yaakaaram ci liggéey bi loolu daal ci gàttal moo doonoon tànki sëriñ bi di sëñ baa ngi ñaanal ñëpp nag kenn ku ne rek la nga nekk di ci yëngu ci sa mbiri àdduna ak sa mbiri ëllëg yàlla na la ci liggéeyub sëriñ bi fekk ak barkeb sëriñ bi ak ñaani sëriñ bi faj sa aajo àdduna ak aaxira jërë ngeen jëf. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye